94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam da leen koy defal saa soo nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal El Malick Ndiaye ministre bi nga xam ne ni moo yor wàllu dem beeg dikk bi voilà gis nañ nag dem beeg dikk bi xam nga transport bi moom daa yaatu voilà ndax lépp a ngi fi waaye lu jëm ci wàllu taxi yi moom voilà taxi yi nga xam ne ñoo ngi ci biir Sénégal rawatina capital bi voilà dafa nekk ci am na taxi yoo xam ne war nañ ko mën a sensé bu baax a baax indi fi yeneen taxi yu bees tàq te xam naa ne El Malick Ndiaye xam na loolu voilà moo tax ñoom Guy Marius Sagna am na ci ay discours yoo xam ne yëkkati na ko wax ko ci mu lu jëm ci wàllu taxi yeeg ci aju te loolu am solo la xam nga lu jëm ci wàllu transport bi moom yenn oto yi fi nekk nga xam dañoo âgé nga xam dañ leen a war a changé parce que loolu sax dafa nekk lu am solo loolu bokk na ci développement am réew ndax boo demee ci réewu développement yi da ngay gis maanaam chaque année wala chaque 5 ans yu nekk da ngay gis ñu wàcce yeneeni oto yu bees voilà loolu mooy tax ndax taxi yi fay nekk di daw di mën a rafet ci bëtu nit ñi te day taaral dëkk bi waaye wax dëgg yàlla am na ci oto yoo xam ne moom dañuy tilimal ab dëkk wax dëgg yàlla am na ci oto yoo xam ne dañuy daw ci biiru dëkk ci capital nga xam ne maanaam doo xeemee ma sax dugg ci oto yooyu noonu voilà kon daal yaakaar naa ne lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi nii El Malick Ndiaye moom xam na li nga xam ne ni moo koy xaar bu baax a baax te loolu mu ngi ciy dox saa su nekk di ci wax voilà mi ngi koy améliorer saa su nekk ñu ngi rafetlu bu baax a baax ni muy déroulé mu nekk loo xam ne nii lu am solo la kan El Malick Ndiaye gaa yaa ngi sa ginnaaw liggéey rek ndànk rek taxi yi moom wax dëgg yàlla dañ ko war a changé taxi yu màgget yi nga xam dañoo âgé ndax day tilimal ab capital day tilimal am réew voilà am réew moom bu jëmee ci développement lépp lu ñu gis ci loo xam ne lu baax la ñu dem jëli ko indi ko bu ñu jëlee ay taxi yu rafet yu bees tàq indi ko fii chauffeur si nga xam ne ni ñu ngi fi ci wàllum taxi leen yëngu ñu jël taxi yooyu jox leen ko yombalal leen ko wax dëgg yàlla dina nekk loo xam ne ni moom lu am solo lay doon waaye boo gisee tamit am na ñoo xam ne tey ji oto yi ñu fi doon indi xam nga dañ la ko jox lu cher lañ wax après xam nga waaye yéen moom xam naa ne xam ngeen fi ngeen jëm en tout cas daal taxi yi moom wax dëgg fa yàlla war nañ koo changé bari na ci ay taxi yu ñu war a changé moo tax am na yeneen taxi yu fi nekk yu ñu wax taxi en ligne la ko ma bëgguma def publicité ñu ngi ci biir capitale Dakar nga xam boo leen soxlaa da ngay dugg ci seen biir application bi wala daal di def commande wala foo mën a nekk ñu fekk la fa jël si la loolu nekk na loo xam ne développement la voilà adduna bi avancé moom da ngay ànd ak adduna bi rek di avancé voilà xam nga loolu moom nekk na loo xam ne vraiment lu rafet la kan bu yaatu woon ci Sénégal yëpp dina gën a baax ndax loolu moom vraiment développement la kan El Malick Ndiaye gaa yaa ngi sa ginnaaw jaajëf